waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf borom Tuubaa noo ngi siyaare bu baax. waaye yëf yi de ci kaw la yëngoo rek. dafa yëngoo ci kaw nag yëngu boo xam si même ngëlëmte gi sax soo wattuut da ngay jàpp ni ñëpp la yóbbaale fekk am na ñoo xam ne tey jii yàlla xam na ne nañuy dundee rek lañ dundee. bi nu xëyee def nañ li ñu war a def seen i waqaf, def seen i lawraat, yër li ni yër ña ngay liggéey itam maanaam ñoom yàlla xam nañ ne xam nga suñu borom moom fexe ba jamono jëpp nekk ci lenn moom kenn mënu ko. toll ko sonn rek moo sonal boppam maanaam moo togg boppam coono. àddina nag ni mel nii yàgg na koo mel lool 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 naka jekki nan ko doon misaalee ci téere yi nga xam ne moo na mag. mooy nii rek moom dafa mel ne du jag mukk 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 suñu borom namu ci mu jag saa su nekk day yëngatu. waaw am na ñoo xam ne dañuy xam ni yëngu goo gis ci dal la jëm ñoom ñu dem xaar ko ci dal. waaw léegi nag am na ñu bari ñoo xam ne si ci biir murit gi man ñoom ñu ngi ci biir murit gi ay doomi murit lañ waaye ñoom seen jëmi bopp duñu ay murit mooy xamuñu sax ak murit. te billahi al azim ku laajoon micro trottoir wala boog ngay gëstu nit ñi ni ko lan mooy ak murit di nga gis fuul boo xam si duñ la tontu. ñu bëri affaire mbootaay lañ ko jàppe comme damaa côté ba matal nañ ma teggil wala damaa bokk ci association bi nan ma waxal ba nañ ma defal ñooñu bëri noonu lañ ko jàpp ndax saa boo dégloo seeni wax rek dangay dégg naan sëñ bi ñu ngi koy jox suñu addiyee kon na génn waxal na maanaam kan la jox addiyaam. ak yow miy jël sax sa alal di ko joxe war ngaa xam lu tax ngay joxe sa alal ci yoonu yàlla xam ko ba noppi. waaye waxuma sax mbiru iraadatu mi ak murit ak lislaam dëgg-dëgg ngir nit ñi xam ko waaye seen wàllu patriotisme rek seen wàllu bokk ci am réew droit civique maanaam loolu sax xamuñu ko. seen li ñuy tuddee citoyenneté dong boo laajee nit mooy lan daanaka xamu ko ñi ëpp xamuñu ko. xam nga ni ñoom xëf rek xëfar yi te ñu bari duñu déglu jamono yi sax nee naa ni wax moom bu koy def na nga ko seet di ko seetaan ndax daanaka wax moom li kii wax naan buy taw kenn du fobeere wala di jëmbat ci ak sébbu. waaw ndax ñëpp dañoo opinion bi ñi ëpp dañoo wax ni nangam rek mooy solution. nangam jooju nag képp ku ko nanguwul a wuy si rek am na ñu àgg ci wax ni képp ku ni neutre la mooy dëgg-dëgg opposant mooy kon jàpp nañ ni ñoom ku noppi sax ñoom seen opposant nga mooy ne ñëpp ñoo wax loolu nag àdduna moom doxewul noonu. waaw li ci metti nag tuuti rek mooy ab sëriñ boo xam ne moom yow toppoo ko ngir politique mosulaa jox sa mosoo gis muy sensibiliser kenn ci wàllu demal wote ji wala boo demee na nga woteel diw fi mu toll amul kenn ku mën a yëkkati ni man li tax ma ni sëñ bi na ma waxal mooy moom moo ma boole woon ak diw ni naa ko woteel. ba ngay jëli sa carte yëgu ko ba ngay bindu ci liste électorale yi yëgu ko ba ngay retiré sa carte yëgu ko bis bi nga xëyee jël sa kurus dem di wote ji ak bureau ba ngay wotee sëñ bi yëgu ko tànnul la ko waxu la demal wote ji nga dem wote kenn ku nekk kam woteeloon koo gis rek am na ku mu sànnil kartam wala am na ku mu bëggoon a sànnil kartam donte carte d'identité mu ti génn wala yooyu yëpp nag yaa ngi ko dénk am réew moo xam ni institution lay doxee loolu lépp moom dénk ko ci dara sëñ bi ba am ci lu la naqare rek ni sëñ bi kaa atteel ma ko waaw kaa atteel ma ko loolu maanaam yow sëñ bi binduloowu la ci parti jënduloowu la carte parti digalu la ni la demal bindu ci terewu la dalaa bàyyi sa coobare bopp yooyu yëpp nga def ko. waaw da ngay xam na ni da ngay xeexal sa bopp moom ba tey bàyyee na la yaay xeexal sa bopp xëy na yaay wàcc benn soo war a wet yaay def la defa ko ni nga ko kiyee saa su ne daal delloo na la ci sa borom ak li nga war a def ci àddina saa su ne imaam yi koy xutbaal ñi ngi koy xutba ñi koy jotali kàddoom ñu ngi koy xam moom tam saa su jëlee kàddu gi mi ngi bàyyilu àddina ak wan ko ginnaaw ak wàccu xëccoo ak nite ak fonk sa àqi jullit ñi nangam yooyu saa su ne moom ma ngi koy wax moom kon ni koy saam di waxe waaye yow nga jublu république mooy niñ ko constitué nga jublu loolu dem jëli ci sa carte bind formellement am sa carte d'identité boo xam si carte d'identité nationale la ñu ne la juridiquement nii ngay def nga dem lijjanti loolu la ñuy wax lépp juridiquement ba foofa jaxasoo nag nga ni sëñ bi moom bàyyil diine ji te ñëw régleel ma ci lii li tax nga war ma koo régleel nag mooy dama lay jox sama addiye wala damaa jéblu yow wala sama baay yoo la toppoon wala sama maam yoo la toppoon léegi kon kaay nga waxal ma waaw léegi soo génnee fekk fukki nit ak juróom ñoo xam ne bokkuñu fu nu jublu nga bëgg leen a waxal looy wax wala da ngay waxal ñii boo noppee wax ak ñee soo noppee wax ak ñee soo noppee wax ak ñee te itam lu tax sëñ bi war caa wax mooy luñ ko ca dénk moom waaw koo xam ne moom
ba mu taxawee nee na àddina téelu ma dara, amul dara lu ma àddina téel, bu yeboo tey nay tey noppi naa bu yàgg man, noppi naa alaxira su yeboo nay tey. ku wax loolu nga ñëwaat ni ko déedéet kaay delsil ma ci àddina, xeexal ma lii wala waxal ma lii, waxal ma président bi lii wala waxal ma opposant bi lii, loolu sëñ bi du ko def. te itam waru ko nag, nekkul moom li ko war ma nga ca, xam na ko te ma nga ca. salawaatullaahi wa salaamu alayhi nee nañ waxoon na ni i'malu fa kullun muyassirun bi ma xuliqa lahu aw kama qaala alayhi salaam. kenn ko ne li tax yàlla bind la jàppandil na la ko. fi mu toll nit ñi nga xam ne daanaka danoo asaro saaga ak wax lu bon da leen di yomb, ñii nga xam ne itam dañ leen di bind ngir lu baax, ñoom ba tey itam ñoo ngi ci rek. ñaari mbooloo yooyu nag duñu fi deñ mukk. léeg-léeg nag ñi toujours ñi gën a néew minorité, ñi gën a néew, ndax aksarahum gu suñu borom wax rek gërëmul lam cay teg, xalilun gi lay gërëm. ñu néew ci nit ñi xam fi nii teg seen tànk. war nañoo dimbalee nit ñi waaye xel lañ leen mën a dimbalee. kenn ku ci nekk xam li mu nekk mooy lan ba noppi. ndax li tax ma xam ne nit ñi xàmmeetuñu dara mooy dañuy jaxase lépp rek. mooy tey sama gis-gis ci wàllu politique ak sama combat ci politique, sama engagement, man dama yaakaar ni mook sama taalibe noo war a ànd. mooy waaw man sëriñ bi ak mboolem samay mbokki taalibe dañ maa war a jàppale ci sama gëm-gëm man. kenn warta wuteeg man gëm-gëm. waaw damay jàpp itam sax ni su dee xamoo fu ma teg sama tànk, mooy li ñuy tuddee neutre mënta ne. mooy nit ki mënta toog ni man sama liggéeyal samam réew def naa ko ci jàngale alxuraan ak yar, ñii ni maa ngi ko def ci wàllu xam-xam ak tàggat ndaw ñi ci métier, ñii ni maa ngi ko def ci waxtaanee jikko yi ak di ko sàmm. ñooñu ñëpp dañ naan nekkule ci moom daal. ki ci nekk mooy ki nga xam ne moom day bëgg a jiital ab mbër yóbbu ko pale rek. kooku dong mooy ki ne ci politique bu baax. fekk déedéet nit ñaa ngi ci politique bu jikko. Cheikh Ahmadou Mountakha mu ngi doxal politique bu lislaam gërëm, politique bu dàq ak ñàkk, taxawal këru asaka yi. bi mu ñëwee la ko taxawal. Touba ci kanam taxaw ci wetam di def lim man. moom itam ci jëmmi boppam muy bay ay tool ñu koy góob te dundu këram dong du ko ci génne. samp ay daaray njàngaan, ay daaray tarbiya. fi mu toll moom teg nañ ay junni xale ci loxoom mu jëmale leen ci lislaam, di leen jàngal, yor seenug lekk, suñu xëyee seenug naan. nee nañ seen dépense rek nangami million la. yor itam daaray maam jaara joo xam ne ña fa ne ñëpp ay jigéen lañu, jàngalekat yi mu leen di yor soxna yooyu seen wàllu dund, seen wàllu koddaay ak jigéen li muy soxla woo lépp ngir turu lislaam. boole kook ay julli juróom ak ay nawaafilaam ak jubloom penko, jublu xibla ak sunu borom gi, ak sol gi mu sol mbubb Sëñ Tuubaa mi noonu lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatuwul xarra wa ini ahmadu. nga xam ne Sëñ Tuubaa moom ñu ne lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu waxul constitution, waxul institution, waxul république, waaye dañu sunnatuwul xarra. kon engagement bi mu def nga xam ne walajtu xadiman fi imtidaahi ak walajtu xadiman, yooyu yëpp ba mu ko waxee ci yonent bi la jëmee ci wàllu iltijaam ak boroomam. léegi nag ñu ni la dangay bàyyi loolu boole ci lii, kaay boole ci lii, mooy génnal ci réew mi wax jël position. loolu sëñ bi loolu ak jaxase la. nit ñi wax loolu xamuñu sax maanaam tànk yi fu ñu ko war a teg sëñ bi. koo xam si ni ma la ko waxee léegi rek, mboolem kayit yi nga dem fournir uti ko ci réew mi ba bokk ci réew mi, bokk ci citoyen yi, war a am sa droit civique ak yooyu, moom digalu la ci dara, constitué lu ko, rëddul la ko, amu ci benn booy yër gis fa signature am. lépp république nga ko jox. république boobu nag soo demee ba gis ni li mu war a doxee ci institution yi wala constitution yi dox ko, yow defal ni ngay xeex ak moom, xeexal sa façon xeexu politique. combat politique saa su ne ko koy dégg, def leen ko, porter leen plainte, def leen guerre parlementaire, dem leen guerre nangam wala nangam, waaye sëñ moom génne leen ko ci. ndax yéen fan ngeen bëgg mu féete fa, mooy foo ko ciy woo. ndax yow koo jàpp ni moom la war a jàkkaarloo wax ko dëgg rek, mën naa am sax kooku moo am dëgg yow sa kaw yow miy wax loolu. ndax koo gis muy wax rek dafa jàpp ne moom bu sëñ bi doon wax moom warta laal ci li mu gëm dara moom, waaye na féete fay wax ak moom. loolu nag mooy jaxase. waaye kenn ku nekk nag ak li tax nu indi la fi. sëñ moom li tax nu indi ko fi mu toogee jotaay bi Sëñ Tuubaa mooy sàmm mu ndonal Sëñ Tuubaa, te leen neenam loolu moo ngi ci. nekk na ci nekk bu tolloog itam joxul dara àddina. ñii di nit àddina yi itam maslaxa rek lay def ak ñoom, waaye amul dara lu mu soxlaal àddina. du mbërum bakkan, mbërum suñu borom la. loolu yomb na. wàcc leen ci biir combat bi, ngeen def li ngeen man. su dee taal ngeen man, ngeen jàpp ne yéen loolu la, dem leen ba tey yéen a xam seen cëggal guy la. bu dee fay ngeen man, fay leen. bu dee wax ngeen man leen def leen. lu ngeen ci def leen. yéen seen diggante ak seen borom la. xool leen ba xam ndax yàq nan la ci sama diine wax ak nu mu ko tere, wax lu dëgg wala xase wala yooyu. xoolal ba xam alxasu ak satmu nan la ko islam condamné. loolu moom sa cëggal guy la. ndax yooyu buñ lay xisaab yow la ñuy xisaab.
waaye kenn du ni sëñ bii ma ci digal dara moom digalul kenn lu ñaaw digalul kenn mu jalgati itam aw yoon war a doxee nii doxee ne sëñ bi digalul kenn ndax saa su yëkkatee kàddoom bil xis lay woote ak njub lay woote al istixaamatu moom lay digal ñëpp itam ci wax ci jëf ci yéene kon ku ko fi bàyyi def leneen itam mu kalaf nga moo xam ne joxuñu ko yar bi ngir mu dem di la dóor wala boog mu lay ŋàññi du ŋàññi kenn digle na li mu war a digle lépp waaw loolu naka kenn ku ne xàmmee jël sa destin wu bopp sa politique nga jéem a xam noo koy lijjantee yaa xam su dee da ngaa jàpp ne yow sama muritu ko war a lijjanti nga lijjantil ko yow ak sa muritu bopp yow waaye xalifa Sëñ Tuubaa moom ko war a lijjantil wala sëriñ ba ma jébbalu loolu foo ko teg ndax da ngeen a mas a gis diine am fenn fu mu sooxee ban dem woowi ji njiitum réew mi naan ko dimbali ñu fii ci diine ji mooy imam bi dafa fàtte xabla wala dafa fàtte baada mas ngeen a gis ñu koy laaj kenn ci ñoom wala ñu koy laaj député yi dafa yóbbu naan leen luwaab rukoo ndax duñ ko dindi ci julli wala ku doon rukoo nangam mas ngeen a gis ñu yóbbu foofu lañ fay yóbbu ay luwaay république la tudd ci kii république nga xam ne république mooy dañ koo soril diine amul benn kilifa diine gun fal genn poste ci état bi te loolu ñun xam nañ ko ban ko xamee itam teewul ñuy dem di wote kon nag nañ leen ci génn combat bi kenn ku ne ànd ak sa leader ngeen xeex ko ne ngeen ko mën a xeexee bu dee ay blocus ngeen di def wala bu dee da ngeen di def dialogue wala bu dee da ngeen di def médiation lu ngeen di def leen ko kay xanaa ay yaafu ngeen waaye kenn ku ne gestu ne ah na sëñ bi ñëw na sëñ bi ñëw kenn ñëwul waaw kenn ku nekk defeek ni nga ko mënee mooy bi ngay engagé wu ci politique wala ngay engagé wu ci far wala ngay engagé wu ci respecter république ak ay calendrier républicain ak nangam ba nga ci engagé wu ni di nga ko respecté yow boobu laajoo ci sëñ bi xalaat diisoo woo ceeg moom dégluwoo ko ci dañuy bañ ba wotee jàll bi ñuy fal dañuy wax ni ndigal jóge na fi bi sëriñ bu fi joxe consigne wot nañ la rusloo nangam bu fi kenn joxe consigne nañ ci génn li affaire du affaire sëriñ sëñ moom niñ seq ak moom mooy topp ko ci wàllu yàlla suñu wàllu àddina duñ ko jàngal yooyu kenn ku ne waxoon na ko waaw léegi nag li ci des mooy assumer fii réew mi toll rek lu ñu fi bëgg mu deñ rek lépp loo xam ne nit ñi dem nañ majorité ba bëgg mu deñ majorité moom lu ñu bëgg mu deñ mën naa deñ ñoo xam nag moom nuñ koy xeexee waaw waaye nañ ci génne ñi nga xam ne ñoom moom dañ ñi dañoo neutre ñoom seen yoon nekkul ci ñaar ñu jàmmaarloo nekkuñu ci kuréelu ñi far ci état maanaam gouvernement nekkuñu kuréel gi opposition nekkuñu ci fenn bàyyi nañ leen ñoom tam ñu féex waaye ñoom li ñu tànn nag mooy yor seen daara ñoom wala yor seen bërëb liggéeykaay di liggéey bu ñu xëyee jàng seen waqaf alxuraan durus seen i xasida liy tóoroo seen ñàkko ja ñu jël ci liñ ciy delloo lislaam jaarale ko ci loxoy kilifa gin doxale seen diggante ak borom tam doy leen su guddi jotee itam ñu tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an kenn ku ne jël lam attan ci loo xam ci tatawaan la di ko def boo ko waxee mbiru réew mi ne man de maa ngi fay lempo maa ngi digle yu baax itam di ko tere nag waaye nag aw duma partisan féetewuma fenn su ko defee nga ne loolu mënta nekk comme yow ne nga féetewoo fenn rek mën nga contre comme ne nga féetewoo fenn mën nga contre léegi yow moom mel na dañ la yow sa àddina la ñëpp war a taxaw ngir lu ko jagal day gis sax ñoo xam si dañuy taxaw profité ci lii waaw man damay joxe sama addiye te sa addiye ji ngay joxe bu dee li tax nga koy joxe mooy da ngay bëgg saa soo amee loola neex sëñ bi ñu waxal la ko bu dee looloo tax ngay joxe addiye ñàkk ngaa xam lan mooy ak murit kenn ku ne ci ñun war naa taxaw ci ñun ñi nga xam ne ñooy taxaw di wax naan na sëñ bi génn ñu taxaw laaj lan mooy ak murit ñun bu dee ay murit lañ lan mooy ak murit mooy ñu jéem koo xam ba noppi waxuma tey doomi murit laa wala sama maam ndax da ngay gis ku ci bëgg a kii sax day wax ne man sama maam moo ci Tuubaa la feeñ àddina man sama maam lii dafa Sëñ Tuubaa ngir nee na léegi loolu da koy jox légitimité ngir mu war a joyante xalifa bi ni lii mu nekk du dëgg du yoon ku seetaan nangam wala kii nangam mooy juddoo gi fa maam judd rek sëñ bi Abu Jahlin Màkka la juddoo waaw ci xurmaatillaahi gi gën a rëy fa la ne woon ak ñeneen ñu dul moom Abi Lahab ñoo ñëpp fa lañ nekkoon juddoo fa du dara su dee yow ba nga fa juddoo ba pare na ni siinoo ku fa juddoo mel ni meloo ni kon yow ndekete dalaa waroon a jariñ lor la waa asaru dem leen ngeen lijjantil seen bopp ay nit doo nga ko séq ñëpp ay nit lañu njiitu réew mi nit la ñi gérer institution yi moo xam ña nekk ci parlementaire wala ñu nekk ci judiciaire bi ak ñun ñëpp ay nit la ñi yéen a bokk fu ngeen jànge ñenn ci yéen bu ngeen bokk ak ñoom lu ngeen jàng itam seen i bopp bokk féete kaw seen i tànk féete suuf te ginnaaw lañ yor xemmam ngeen ko yitteel na leen yitteel yu tolloog da ngeen a bëgg seenu mbër falu moo tax ngeen leen nañ bàyyi demal nga xeexe ji loolu nit moom du ragal moroomu nitam te mboolem ku ni nag man ci samay nattukaay demuma man yow sama yoon néew ci bu yeboo am njiitum réew bañu am ci réew mi ñu bàyyi ku neex jiite wala ñu bàyyi léegi kooku tamit nangul ko loolu te féexal ko ci loolu mu nekk xam ne moom loolu la gëm loolu xanaa kon bu ni yéen li ngeen di tuddee noonu démocratie kenn amul droit moom ni lii waxuma ci
waaye par force da nga ciy wax li da nga ciy wax mooy maa la jébal sama bopp li tax maa la ciy wax mooy dañ lay jox addiye téye leen addiye ji xanaa kon dañoo war a taxaw rek ni suñu borom ku def bak da nga koo war a may ndax mu ngi julli mu ngi woor ñi def bak di julli di woor mas ñoo faat waxtu te duñu am bak ñi bëgg a tukki génn réew mi di lijjanti visa te ñu ngi julli ñu ngi woor amagun ko ñi bëgg ay milliards te ñu ngi julli ñu ngi woor ñu ngi saraxe tudd Muhammad wala ñu tudd Moustapha wala Habibu te booba ak léegi yàlla may leen li ñuy bëgg xanaa kon dañoo war a bàyyi julli géeg woor gi julli géeg woor googu taabudan la ngir jaamu yàlla la comme ni nga xamee ni si yow mi nga xam ne day addiyee boo da ngay taalibe boo xam ne da ngaa bëgg a bokk ci ñi Sëñ Tuubaa di wax ne tuubaa li abdin muridin saadixin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat nga amuk bëgg gu mat sëkk am ngëm gu mat sëkk yëkkati itam sa alal def ci lislaam di ko jaaree ci kilifa gi lislaam goo xam ne loo ko jox mu delawaatal la ko ci biir lislaam waaw man la ci addiyee man la ci lépp te loo ci joxe mu defal la ko ci biir lislaam nga koy gis ni teg sa bët kon te mosulaa woon ni la jox ma nangam yaay toog ba mu neex la yow nga yëkkat sa alal dem joxe mooy kenn saxalu la ci lem kenn neexalu la ci kenn waxu la ci dara yaay toog ba mu neex la nga dem joxe boo toogee ba mu neex la itam bul joxe waaye boole kook nag may nit ñi jàmm moom lii du dëgg du yoon man bokk naa ci ñi koy wax fenn fu ne man képp ku nit ñi jàpp ni mooy sama leader yàlla ba mu gañee waaw yàlla bu mu laal kii bi man awma ci ku ma ciy faral ndax man jàpp ma sax ni ñoom nit àddina yooyu ñoo mën a defar àddina man àddina li ma jàpp ni ñoo ko mën a defar mooy nitug diine ku jub waaw te man ñi jub mooy ñi nga xam ne alxuraan ak xadis yonent bi ak ijmaal ulama moo leen yar waaye du du ñoo xam ne tey ab tubaab leen yar tubaab du yar kenn ci ragal yàlla tubaab du yar kenn ba nopp muy ragal yàlla ndax moom xamul yàlla may leen nit ñi jaamu yéen jànkati tubaab yi ak ñi nga xam si ñoom ngeen defloo seen bopp yi ba ñoom jàpp nañ ñi sax lu ab tubaab laalul baaxul réew mi ñoom kenn doy leen ci ku dul ku amee lijaasa ko wax sax ñun la amul ay lijaasa waaw léegi nag borom lijaasa yee leen doy fal leen suñ tollee ci juum tam jubbanti leen te génn ci ñi nga xam si ñoom ban ci seppee seen loxo yàgg na féeteeg seen borom xanaa loolu kenn ku ne sañ na ko lii ñu wax nag tamit moom lañ féeteeg suñu borom xool ngeen gis ni diine dara mejju ci saa su ne ñu ngi tijji ay école ñu ngi tijji ay daara ngir di jàngal nit ñi ñoo ngi def ay colonie raw daraax yi na ngay bind ñeneen ñi si des ña ngay bind boo xoolee àllawx wal xalam kenn ku nekk ngi bind ay téere ñoo ngi def majalis ñoo ngi tijji daaree tarbiya ñoo ngi def lu ne ngir diine taxaw di sàmm war may diine loola doy na sëkk yéen ngeen wane loolu ginnaaw defu leen ci seen loxo sonn leen ci xanaa di sonn ci àddina te mënut a fexe ba jag ndax du jag mukk suñu wow ne àddina du jag ngeen sonn ci bay di xeddi seen ñaq ni nag yéen bàyyi leen wet gii ngeen nekk day tardé réew mi te ñëw ci wet gii ñu nekk yéen ñooñu yéenee tardé réew mi politique bi ci boobu moo tardé réew mi waaye mbas lii jar na sax toog ñu ni jarul kenn di jiite réew mi su ko defee kenn ku ne di xëy fa mu war a xëy ku liggéey fayu ko